asalaamualeykum yéen waa Sénégal maa ngi leen di nuyu sama mbokk comédien yëpp yéen comédiens yi ci yéen laay njëkkee s'il vous plaît bàyyi leen di dugal ay photo ak ay vidéo ci Facebook bi wala ci internet bi partout di wax feebaru Diop Fall wala di ko yalwaanal wala di wax ñaanal leen ko nangam ak nangam ku ko bëgg a ñaanal jël sa kurus ñaanal ko wala nga dem seeti ko am na ñoo xam ne gisuñu ko xamuñu sax fu mu tëdd seeti wuñ ko bëgg di wax ci feebaram lu tax ñuy wasaare feebaru jàmbur ci réew mi mel ni du doomu aadama nit la nit ñëpp ay feebar te ñi nga xamante ni danoo feebar gisoo kenn ku koy wasaare ci adduna bi ñun ay comédien lan nous sommes dignes être un comédien mais suñu dignité moom la ñuy àndal ba ñuy sàngoo suuf ñaata artiste ñaata mbër ñaata leneen ak leneen ñoo feebar te doo ko yëg mais ñun ñooy njëkk a sàggi suñu sag pour lan ba dugal ci bopp sénégalais yi loo xamante ni bépp comédien bu feebarati wala boo xamante ni dara dalaa dal wala nangam ak nangam sax ñu ne amul lu mu fajoo dañ koy yalwaanal wala dañuy woo diw ak diw ak diw ah mais def na ci réew mi loo xamante ni nit ñi war nañ ko jàppale bien vrai mais nag du lu ñuy wasaare parce que doomu aadama la comme ñëpp am famille am doom ak njaboot am bàjjan am ñëpp tey bu fekkoon dafa laajoon génn wax ñooñu ñoo war a génn wax wala moom mais da ngay gis koo xamante ni comédien bu ne ca ajajat génn di wax gisu ko xamul ci lan la nekk yéen sama mbokk comédien yi booy boo na ma ñëpp baax mais li may wax dafa doon dëgg bàyyi leen feebaru jàmbur yi ngeen di wasaare ci Facebook bi wala di ko yalwaanal wala nangam ak nangam bu ko kenn defati dama leen di wax ñun kenn gënuñoo am diñ ci réew mi politiciens yi ma ñëw ci yéen seen yoon newul ci lu Marème Faye Sall def ak lu mu deful yéen a ngi dégg Marème Faye Sall lu mu def daf ko war a def bu ko deful daf ko war a def ba ngeen koy politiquer yéen politiciens yi naan nangam la joxe léegi kenn xamul lu mu joxe te kenn demu fa li doy rek mooy jël na prise en charge yóbbu ko ci clinique loolu dafa doy ñaata ngay joxe pour dem ci clinique kan moo xam ban feebar a ko dal ba ngeen di toog di wax ci Facebook bi di wax fu nekk mayetuñ ko kenn que ça soit la dernière fois mayetuñ ko kenn laa wax muy comédien muy politicien muy keneen ak ku mu munti doon waxu Diop Fall bu leen ko tasaareet waxu keneen ak keneen bu leen ko tasaareet ci Facebook bi nous sommes des êtres humains comme tout le monde nit yàllaa ko muuñaale feebar ak dee ak dundu mais lu tax ngeen di ko wasaare ci àdduna surtout yéen comédiens yi yéen artistes yi di ko envoyé ay WhatsApp di ko envoyé ci ay Facebook pour lan ñoo gën a xam ne buñ ko defee ci Facebook day wër àdduna ñoo gën a xam ne buñ ko defee ci WhatsApp day wër àdduna man nag je suis prêt pour lépp être le soldat des comédiens lépp lu ma ci amati lu ma naqari dinaa ko wasaare wax ko parce que lu ëpp tuuru gars yi nañ leen may suñu bopp dignité mais du ni ngeen koy defee di ko def ci bopp sénégalais yi di leen wax ni chaque jour ku feebar ñoom ñuy rappelé wu nii lu tax kuy feebar ñu di ko yalwaanal ak nangam ak nangam wala ñu ne nangam ak nangam ah pour lan yàlla yamalewul wërsëg bien vrai mais ñu ba loolu ndax ku ci nekk am nga mbokk am nga ay famille te kenn la ci famille génnul wax encore arrêtez